alors di leen fàttali nii rek mën ngeen ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel wala D-Média l'officiel sur YouTube wa ila ngeen télécharger l'application D-Média sur Play Store wala App Store ngir gën ñoo mën a suivre ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di ñu déglu di ñu seetaan sur 89.7 Zik FM Mame Mbaye Ndiaye ma dalalaat la non Mame Mbaye bàyyi loolu waaw boo ci wax rek ñu ngi lay dalal encore une fois si plateau. ñu lay waaw ñu nuyu au passage El Hadji Mansour Diop. xam nga ne El Hadji qui vient de nous rejoindre. mooy dem au tableau. ak Ndiaye. bu teeloon ñëw mooy dem au tableau. def la vie bi. le député du peuple ñu ngi lay nuyu. tableau bi fay naa la maam. da ngay tey. sant alhamdulilah jël la céréale bi ba noppi. waaw tubaarkàlla. yow ute nga xam ñenn ñi nga xam ne ñoom li ñuy naan kenn xamul lan la. ayca comme nag monsieur le maire bu Guédiawaye ñëwul foofu ñu fës kee ne dem rek si li nga xam ne moom la yéen a kaay xëy fësal ni mu koy defee bés bu yàlla sàkk xam ngeen ne mbas mi tere na fi lu ne coronavirus aaye na fi lu ne rassemblement bu nekk annulé nañu ko waaye nag bii moo ko të muy màggalu Tuubaa ji donte nag ñetteelu vague am na waaye yaakaar naa ne fu sëñ Tuubaa woote foofu coronavirus am fa place donte dafay nekk ñi terewul askanu dañ ñu dem loolu la yéen a kaay groupe D-Média xëy fësal ci xëtam gu njëkk mu di troisième vague bi nga xam ne moo ngi dicté ay loi am fii ci réewum Sénégal terewul nag dicté wul ay loi am foofee sa Touba ndax nee na ñu takk jóg la ñuy def màggal gi faw mu am démb la ñu ko fësal ci ndajem CRD bi nga xam ne dañu ko woote woon doon fa waxtaanee li nga xam ne moom mooy wàccaayu màggal gi nee nañu nag du ñàkk faw ñu am ay recommandations yi nga xam ne def nañu ko gouverneur bi nee na te ndigal jëfee gouverneur bi nee na pèlerin yi maanaam murit yi wala képp nga xam ne rek fidèle nga bëgg dem Touba ñàqu ji loolu la lay ñaan nga dem ñàqu ji doog a dem fi nga xam ne moom mooy màggal gi sànq Birame Touré mu ngi koy wax sànq xalif kullu murit foo ko gis mi ngi takk maskam kon nag ñi nga xam ne ñooy ñëw Touba na mi nañ takk seen masque si la bokk ndax nag quoi qu'on dise Yacine wax na ko ñàqu ji mooy tax ñu mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy jàngoro ji ndax vaccin bi day prévenir sérum bi moom moo lay faj kon nag nañu dem ñàqu ji ngir mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy jàngoro yi coronavirus gi ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay groupe des médias ba tey ci kilifa mi nga xam ne it ñu ngi koy tudd ci coowal njuum njaaj jëm ci wàllum visa kilifa moom ci boppam nee na ñu nag am na koppar bu ñu ko jox muy ay visa yi nga xam ne daf ko doon jéem a trafiqué am na amul lu mu ci manti doon moom dana ko layoo en tout cas lu mu ci manti doon it dana ci andi ay leeral moom kilifa bu ay Y'en a marre mbas mi niki rek démb 763 doomu aadama yu yees ñoo yokk ci limuk ñi nga xam ne ñoo am jàngoroy coronavirus juróom-ñaar ñoo si ñàkk seen bakken màggaluk tuugaay ba tey ci Walf Quotidien moom la fësal si xëtam bu njëkk noonu nee na donte nag Delta mi ngi def ay dégaawam waaye dégaawam du tere ñu woote li nga xam ne mooy màggalu Touba gi kon nag takk jóg bu gaa yi di wàcc roplaan yi ñi jël autoroute Ila Touba ñeneen di jël yoonu kaw gi yoonu suuf gi yoonu ndox mi lu mu ci manti doon gaa yi moom dañuy màggali ji moom man maa ngi fës ne màggali Birahim kër sa fii kër Makarimal Axlaa waaw ndindi soxna Fatou Ndiaye moom ay invité foofu laay dem. waaw ñu ngi koy siyaar bu baax nag. foofu moom foofu laay màggalee foofu nag yow fooy màggalee. non foofu nag lu ma wax damay ànd ak yow rek. fa laay màggalee nga ci walis gi rek. fa laay màggalee de ndindi. waaw jar na màggalee. kër Makarimal Axlaa foofu nag màggal ga moom mojji. ayca màggal gi ba tey ci Touba ku si nekk fa ngay màggale am na si ñoo xam ne. daaru nañ dem daaru. daaru muxti. foofu nga xam ne dañuy sox ay bal ñaata bal la ñuy sox. ma ngay dépendre rek ci xale dañuy dóor ay bal doog a démarré. waaw comme xam nga tubaab yi bu ñuy fête suñu indépendance dañuy sox ay kii ay coup de canon. ñun ñu war a tirer. yaakaar naa ni Serigne Touba raw tubaab yi. jeex na. ñooñu ko gënal. kon sa Chikori. sa Chikori. voilà aca yéen réew mi quotidien fa la dikk départ en exil bu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mu mel ni it Touba dafay dëggal boppam ba tey mbas maa ngi fi waaye du tere nag dañuy amal ci li nga xam ne mooy suñu màggal ndax màggal gi suñu yëf la réewum Sénégal moom moo ko moom àdduna wërngal képp nag ñoo ko moom ndax nit fu nekk lay bawoo daje foofee sa Touba ngir màggal li nga xam ne moom mooy Serigne Touba jëf ji nga xam ne def na ko fii les mesures barrières nee nañu dañu koy respecter c'est le minimum nañu baaxoo di yor ay gel hydroalcoolique ndax suñu poosé mën nañ ci def am na ay gel yu ndaw ku dem màggal nga yóbbaale ko takk sa masque ba noppi it soriante bi donte dana jafe mais ñu jëm ko respecter rek immigration clandestine 3615 embarcations dañu leen intercepté mu mel ni it xale yaa ngi jël gaal gi ba léegi 2337 migrants yu nga xam ne ni jot nañu leen teg loxo dañu bëggoon jël yoonu ndox mi ngir dem biti réew
ñu teg leen loxo waaye it 83 convoyeurs ñu déféré leen muy 83 yi nga xam ne ni dañu defar seen i gaal ba noppi ngir nag bëgg dem yóbbu ji ay ñoo xam ne ay waay màngaan lañ ñu mujj leen a teg loxo. L'Observateur mu ñëw ci li nga xam ne ni dafa yéeme lool sànq ñu ngi ko doon wax lii rek war naa mën a tax ñëpp dem ñàqu ji ndax nee nañu sa coronavirus bi sa poumon bi lay yàq bu fekkee téeméer yu baax moo ci am fukk ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi maanaam 99 yi da koy yàqu yaxeet wala 90 yi juróom-ñeent fukk yi da koy yàqu yaxeet te yaakaar naa ne xol bu des 1% wala 10% wala dënn bu des 10% ci poumon yi nooy yi nga dana jafe lool kon nag nañu bàyyi xel bu baax ci jàngoroy coronavirus njombe li nga xam ne moom lay def 90% ci sa poumon da koy yàq lii lu muy def yaakaar naa ne cigarette sax defu ko kon nag nañu respecté li nga xam ne moom mooy geste barrière yi ñu jël les échos yéenekaay mu ñëw ci recours bu annulation yu yenn ci ay étudiants yu nga xam ne dañu leen dàq sa université Cheikh Anta Diop 25 étudiants ñoom nag ñu ngi yaakaar ci cour suprême ngir nag seen dàq boobee ñu daal di koy tegaat ci suuf cour suprême ak sunu juróom-ñaari sages yi donte kaa yaa ngi gën di yokku les échos nee na màggalu Tuugaa gi dafay am kon nag quel que soit alpha dañuy amal sunu màggal ñun ni ñu koy defee at mu jot ndax mënta ñàkk mbas mi ni ñu ko géré démb El Hadji Mouhamadou Mansour député du peuple mi ngi ci doon wax koppar bi nga xam ne génn nañu ko ni ñu ko dépensé looloo sabab nag El Hadji ni ñu ko doon dépensé de yaakaar naa ne gis nga Mohamed Sarr mii nee na 10 millions jot na ko cee téye ci campagne de communication kacce ci denrée yi nga xam ne moom lañu doon séddale campagne de communication macaroni ji ñu doon séddale kii kay man yaakaar naa ne mais séddale leen ceeb ak macaroni boo defee ajouté communiqué rek si rajo yi. macaroni. macaroni. macaroni mais loolu foo koy waxee. mais loolu jar na 10 millions même bu fekkee da nga gàdd sa kii di campagne est-ce que jar na panneau publicitaire 10 millions campagne de communication pour denrée première nécessité bi ñu doon séddale rek. pour yëgle ni ci 10 millions la ci nekk. waaw moom 10 millions la ci gagné. waaw. Mohamed Sarr empoche 10 millions pour une campagne de communication sur les denrées de première nécessité. ñëw leen jël si. waaw bu génnee xibaar googu. mu ngi nii Libération moo joxe information. aywa ñëw leen jël si seen ceeb. ñëw leen jël si seen macaroni. boo demee oto bu xënt mbaay R19 lañu ànd dugal seen kii yooyu noonu teg. loolu dafa mat 10 millions. loolu xanaa oto boobu mënoo see def carburant 10 millions wala 5 millions di wër dëkk bi. dañoo xam te dëgg nag mais vraiment Sénégal neex na nag. yow boo demee seen TV gi Zik FM jox leen benn communiqué ne leen na jàll rek une semaine. fay leen benn 100000 wala 200000 nga dem feneen def la même chose rajo yi fi nekk. bari léegi bu matee 1 million salaire. waaw. ñëppee ñëw. boo taxawee ci penc bi mambay yëg ni ña ngay joxe ceeb ak diwlin. waaw balaa ngay jóge foofu di nga woo Fofana woo kii balaa 5 minutes dëkk bi yëpp ñëw taxaw dafa jar 10 millions. mais Mariama Sarr nag man daal Mariama Sarr mi séddale ay kii wami ministère am. ay kit waaw ñooñu jot nañ seen wàllu sa ministère ba. Mariama Sarr ministère xam naa yu desoon nag ay ceeb ak dawlin lañ ñuy nax. yu desoon ceeb dawlin ay faxiir. su ñu jógee si jabet ceeb dawlin. non yu desoon la rek. yan kon ñoom restant lañ leen buusal. ku nekk gàddu yóbbu ñu dem ci Le Soleil yéenekaay dama jël une maladie peut en cacher une autre. mu mel diggante grippe bi ak Covid bi yaakaar naa ñoo bokk seen néegu doomu ndey de. parce que kii benn la de signe yi benn la de jamono ji tamit grippe bi moom it mi ngi def lu doy waar. 18 safar critique sans Covid mu am Covid ñàkk am Covid dañuy amal seen suñu màggal moom ñoom yéenekaay boobu critique foofu la génne ñu ñëw ci ki nga xam ne rek moom mooy le grand bluff ni ñu koy waxee terre bi nga xam ne mi ngi nekk à terre ba léegi nga ne ñaata milliards jaru feeraay non ñaata def ko feeraay léegi mu nekk feeraay nag parce que terre bi fu mu nekk nii bu ko foxusoon rek waxuma laa nit ñi corona du leen rey de socc moo leen di rey non keroog setoon na nag daa mel ni romb. gisoo li ñu comparaison bi ñu def. la terre va fàttaliku terre 2020. loolu la ñu waxoon tey ñu ngi 2021. ñoom délai bi li ñu waxoon ne terre bi dina daw. avril 2020 la ñu waxoon ne terre bi dina daw. boobu temps Omar yu ma ko yoroon sax boobu moo yoroon. juillet le grand bluff continue. ñoo ngi ci juillet la plus grosse farce. ñoo ngi ci juillet 2021. Sénégal. waaw tey le 29. ñu ngi dëgg wut. xam nga ne ba léegi terre yi nekk à terre. Sénégal yi ñoom ñoo am droit gerte demande gouvernement bi suñu terre bi dafa war a taw. bu ma waree xaalis bi ci dugal yëpp.
bu mu waree daw du léegi daal en tout cas bu mu waree daw du léegi Macky en retrait le témoin ñu jeexalee foofu yaa sax naa 8 heures jot na le témoin gestion de la pandémie à Dakar ñu gis ne président Macky Sall jamono ji nu mu jëloon xeex bi enn ko au début fu mu nekk nii dafa mel ni ku nekk en retrait jël xeex bi jàllox ko gouverneur yi fu mu nekk gouverneur yi la ko jàllax gouverneur yi ñoo jël yenn décision yi tere yi yenn li nga xam ne moom mooy manifestation yu bari fédération bi anamu. vraiment échappé. anamu. dellu si waat. ma dellu si waat ci. ñëwal ban la ci ban yéene. ñëwal demal. wala fu mu nekk Mamadou Fofana ko. non dellu ñëwaatoon. ban yéene kaay ma ko joxe sunu lamb. de suñu lamb demal. non mën na nekk ci la tribune peut-être. def naa mi ngi ci la tribune ana la tribune. fédération sénégalaise bu football ñëw ci mbiru Madi Touré. waaw. mais bàyyi jël lance ba pare ak li nga xam ne mooy grande loge bi nga xam ne ñoom fii ci Sénégal dañuy boucler seen assises yi suba. waaw suba loge maçonnique bi ñoom dañuy boucler seen i assises de def nañ seen i assises ba noppi fii ci réewum Sénégal ana waa Janda. Maam Maxtaar ana. indi ñu Ablaye Seydou Sow moom. ana Maam Maxtaar. Maam Maxtaar kan jom la. waa Janda. ci lan nag. waaw ñoom loge dañuy kii. muy dañuy boucler seen Jamra da cee mën leen. voilà ce soir dafa ñëw ci Abdoulaye Seydou Sow bi nga xam ne dafay détruire Madi Touré si ni mu ko waxee ci ay kàddoom nee na nag Madi moom Abdoulaye Sow dafa gis ne koo xam ne amul benn expérience waruñu koo dénk li nga xam ne mooy fédération sénégalaise bu football mooy position bu ministre Abdoulaye Seydou. vraiment. ñoom xam ñaar kan moo am expérience. Madi Touré ak Sadio Mané ku ko Abdoulaye tàggat. Seydou Sow. mais Sadio Mané fa la jógee quand même. tàggat ñeneen ñu mel ni Sadio Mané. ñeneen ay ñoom nga ni amul Ismaïla expérience ci wàllu Sarr. football. fa lañ jógee lu ci toll ni këram. génération foot. ku ko aywa. construire ci am réew nga ni amul expérience ci wàllu football. léegi nag waxuma xam nga foofu sànq doon joxe exemple bu xaw a woyof. bi mu ne dañ ko dugal ci terrain bu maîtrise mu def na fa ay résultats. boobu dafa woyof mais moom laajal moom Ablaye Sow jaar-jaaram ci wàllu football nga teg ko jël teg jaar-jaaram maa di nga teg ko ñoom ñaar. ñu comparé ba xam. Sénégal yi fan la Senghor rek Baye Diouf Diaw. ba gis nga bokkuma fédération boobu nekkoo ci bopp Gorée ak léegi nañu wax ban résultat la def Baye Diouf Diaw ba ñu créé Mbour Petite Côte ba léegi nañ ma wax ban résultat la ñu def. Mame Mbaye Odia ma nga foofu. bu mu jiitee ligue bi ba léegi nañ ma wax footballu Sénégal ban compétition africaine la ñu dem def fa résultat. amul de. gis nga même bu ñu doon def résultat 4 mandats dañu koo buggul ñoom itam ñoom bu fekkee xam nga nee na lobby moo ne ci ginnaaw Madi mais ñoom lobby yi ñuy def nag. moo gën a garaaw. téel ma ba ma génn fi ma nekk. gardel ma ba sama yaay damaa yónni maa ngi ñëw su ma ñëwee nga jox ma ñun xam nañu nu mu demee yëpp ay mandat wu téel ma maa ngi ñëw. du fi amee loolu du fi amee mandat wu gis na jeex na day joxe football bi ay lobby téel ma ba sama yaay damaa yónni maa ngi ñëw. tey jii nii bu fekkoon woon ni situation politique gu Sénégal demeewul nii am ñu nekk ci gouvernement bi te kon tey vote fédération bi du demee nii. du demee nii teel ma ba sama yaay ñëw nag du fi am suñu football dañu koy jox ñu koy doxal. oui. waaw. Fala Foss. Foss merci beaucoup. moom football. fii ñëpp am ay lobby seen ginnaaw. waaw Alaaji ñoom mën nañoo wax ni lobby ñëw seen lii ginnaaw. moom da nga koy yeggale ci xibaar. te ñoom ñu def protocole là-bas. da nga koy yeggale ci xibaar yi. protocole là-bas lan la bu dul lobby lan la ñoom Mbaye Diouf Dia ni mu def ak Saër Seck. te pourtant dañoo candidat Madi Touré ba ci digg bi ñu ni jàppale ji nañu kee loolu du lobby nu mu tudd. du dëgg du yoon xibaar yi jot na léegi lay doon ànd ceeg Birahim Diadji Touré Mansour Diop Aïcha. Mamadou sortez de Fofana. la classe Mamadou Fofana. Mame Mbaye Ndiaye Ari.